dafa na xalé ci Serigne Touba té mom ab say la bu doon defandiko ci tuddu Serigne bi di defandiko ay say say bakaram ñoru ñu lool digëné ak suñu borom la mais Serigne bi tuddo agana ci di wax di leen ni man may Serigne Touba agana ci wax ni Serigne Moustapha Yagous la bu Yagous doon sax jour mu gis Serigne Touba wax dañ ko ñoom ni agana ci wax ni Mame Cheikh Raye Fall wo na ko ne ko su julli gi ak sa ñaka wor gi foko tek tontu na mu way duma leen ko wax agana ci Serigne bo tuddu mu waxtalu bon gëm lo leen ni moy Serigne Touba ci ay fenn nen ñun loolu moñu taxa jog mais jëmmam ja ak bakkar suñu ñun neeku ci mo xam bima xamé loolu la jog dem ci Cheikh Mohamed Bassir waxuko wax ko Serigne Amsa wo Serigne Mamour Moussa Moustapha ay kilifa ndax ñoñu yor yor lek la ñor ñu wax ma te lay ma te wax ma dox ci la ma te dox altine bima xadi moy ni ma wa police di ngi sama kër dama ko bu ligënta ñewuma wa kër gaay ni dama ñu fekk mu dem ma and ak ñom dam birgat wax ak commandant lay wax dam ci Serigne bi wax ko lay wax wo commandant ba ñu bayi leen muñ ay image am lañu partager amna ko bokku ci yeen dañ koy tuddu yeen souraci ken dou len laal way tra len laal len laal bamba sall mo jël image bi seigne bi dama won ci gaay dama won ci keur seigne bi image bobu lañ lañ porter pel xabi lolou bamba sall bokku ci yeen moko tax bu len ko tag den ko genné bamba sall mo def lolou ñu porter pel xabi ñu japp ko dembu ci len yendu bañ fay joggé presque ay minuit ñi ngi ne keur cheikh mohamed bassir lañ joggé bama démé dañ ma lañ fa wax lepp waxal mako neexul yoon wi tonna yoon wi parce que dafa am ñu taxaw ño xamene ay nonu yoon wi lañ amna sax ñu naan ay da jallu lam def li señ bi dafa gëna pire señ bi tedde jabri jambori ak mballu la fa nekk won bu ne damay fatu fatu day mballu yoy mo tax gaay dañu am kess waxoko parce que mo nekkon seen yakar du dara legi nak ñun luy ñor li ñuy combat du jëmmi bakkar suñu ñew ci mais jëmmi Serigne Touba jëmmi mom la diko woto wo nit ku bax ko tuddu mu def ci mom lu ñaaw tudd na bu tudd Cheikh Amadou Cheikh Abdou Cheikh Abdourahmane bu daara mukti neena nu muti ab ter ci yalla Serigne Moustapha mi Serigne Touba nga diko tek ay bat ko tuddu mu tek bat dam na ni bani Alhaji Barre mi xel bu Serigne Touba neena ma nga sawara wax na ko ci lam ñam Alhaji Barre mi no xel bu Serigne Touba neena ma nga sawara ki est ce warna wote khassidi wax na li wax fam don moy yalla lu mat 28 fur ko ma son ab talibem neena ma nga fa ay khassidi nga fa juni no dari nga fa mu fa dot moy yalla li moy deug di ni dañu am kess wax la li fi nek alquran de li moy li fi nek man nak dara ñuruma Serigne Touba bi mu tuddo nako bax legui waaw